salaamaaleykum wa Wolof Fall TV maa ngi leen nuyu léegi sama cax mooy waa ji dafa jël benn verre benn kaas di naan ba mu yàgg mu siggi li jàll lim jot a naan dagan na waaye li des ci ndox mi dafa xaraam mu naan ko loolu mooy lan. salaamaaleykum wa rahmatullah waa Wolof Fall TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu mboolem waa daara jëpp Serigne Assane maa ngi leen ziar di andi benn caxu fiq la nag mooy cax wi mooy sa njàpp wadd nga sëgg for ko sa njàpp wadd nga sëgg for ko. bàyyi jëlee Abdou Khadir cantaakun bi la waaw cax ya ab cër a ngi nii ci nit ci doomi aadama la nekk ak benn rabu àll nga boole ko mu jox la lu béykat mi lool voilà ab cër la ci nit ab cër bu ne ci nit ak benn rabu àll bu ne ci àll bi soo ko boolee mu jox la lu béykat mi lool loolu laa laajte man. asalaamaaleykum xaaral ma indiwaat benn cax rek kon ma indiwaat beneen muy ñaar ma bàyyi ko fi incha allah. kii da doon julli ba ca digg ba dégg mbaam mu ŋaax julli gi daal di yàqu ŋaaxu mbaam mi daal moom moo yàqu julli gi may laaj loolu it ana nu mën a nekk.